def nga secret bu nekk si wàllu nopp gisoo si ay résultat tey nag maa ngi lay jox bu am solo boo xam ne boo ko defee bu soobee yàlla dañ see am li nga bëgg incha allahu taala. ba pare itam yow mu koy def maa ngi lay ñaan ndax ñun joxe rek lañ mën xam-xam buñ mën ci am dañuy ñëw séddoo ko ak yéen ndax dafa nekk secret boo xamante ni nii bu am doole la boo ko defee lu si gën a bëri si feek juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla suñu borom da nga gis résultat yi. maa ngi lay ñaan rek yow mi koy def ko si farata def ko si lu baax jubluwaay bi daal di nekk lu baax bu ko def si ay caaxaan bu ko def si ay fo bu ko defee li ngay def bu amee njëriñ rek ñu dañ si mën a am ay xasana ak ay baraka waaw ak ay yiw yoo xam ne day jógee si yàlla kon jubluwaay bi daal di nekk farata pour ñi nga xam ne nag dañuy bëgg a def istixaar moo xam da nga bëgg seetlu say mbir wala lu jëm si wàllu diggante wala ba xam ndax est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay sëyal ànd na wala déet mën ngeen ñu woo wala ngeen yónnee ñu message si whatsapp bi 76 605 63 19 incha allah. secret bi nag yomb na lool nekkul loo xam ne lu jafe la ndax xobi pëftan lañ koy liggéey xobi pëftan bi da ngay ut lu toll ak 21 xobi pëftan su ko defee incha allah boo mënee am nag pëftan boo xam ne rey dond lay doon man yu ma koy liggéey yu bari si pëftan rey dond laa koy liggéey boo ko mënta am tam nga am yeneen yi waaye rey dond moo gën. su ko defee nga ut 21 xobu poftan nga indi ko ba sa kër nga jël sa big nga bind si feuille bu nekk nga bind si Faatiha ba mu jeex ubbi miimi mën ngaa bind si kanam ak si ginnaaw ubbi miimi bu ko defee nag yow sa tur ngay bind si kaw si biir miimi sa tur ngay bind si kaw benn tur ki nga bëgg suuf nga tëj miimi noonu nga koy def ba 21 xobi poftan yëpp mat su ko defee nga dem tam si garabu papaye boo xam ne rey dond la boo mënee am rey dond moo gën boo mënta am rey dond xool papaye boo am rek baax na waaye papaye ba yaa koy daggal sa bopp rey dond lay doon su amee moo gën nga jël doomi papaye bi ñëw ba sa kër léegi nag xobi poftan yooyu noonu nga bindoo noonu muy 21 yooyu nga bind si sootu Faatiha ubbi mii mi def sa tur ak turam soo paree da ngay ut 21 xorom polle nga boole ko ak moom ëmb ko def ko nga xar kii bi nu mu tuddati papaye bi nga xar ko su ko defee nga jël li nga bindoon noonu yëpp xob yi yeeg lépp nga jël dugg ko si biir nga tëj ko ut benn mbuus bu ñuul nga lëmas ko si ba mu baax nga dem ba si àll bi fu sori foo xam ne sori na nga gas ba mu xóot nga ñaan li nga bëgg yëpp sa diggante ak nit ki nga suul ko nga wane ginnaaw dem loolu kese la boo ko xasee ba def nag amul wane ginnaaw boo ko defee pare amul wane ginnaaw du xool li nga defoon wala du tourner yow defal directement rek dem ba sa kër si kàttanu yàlla si diir bu gàtt. kooku nga ko defoon moo xam da laa wane ginnaaw dana dellu si moo xam da ngaa bëgg mu bëggale dina la bëgg moo xam da ngaa bëgg sëy am seen diggante incha allah dina am moo xam da ngeen nekk di sëy bi naq di dana neex kon yii moo fi am maa ngi ñaan nag si yàlla yow mi koy def bi na nekk si jublu farata yàlla nag mooy mottali yàlla mooy sottali man mi koy def gis naa si njëriñ te xam naa li si ne yow mi koy def itam jubluwaay bi na nekk lu baax ndax lépp loo si def te mu nekk loo xam ne luy jëriñ lay doon ñu mën si am tuyaaba duñ fi nekk nag naan duñ joxe secret ndax nii ndax naa ndax ñu bon ñi buñ leen toppee rek duñ ñu baax ñi duñ jëriñu te nit ñu sonn nañ ñu bëri mën nañoo dem di ñaanlu wala ñaanlu nañ ba sonn kon lépp luñ xam te jàng ko te gis ko dañuy ñëw séddoo ko ay yéen kon def leen ko yal na yàlla def si barke yàlla neexal sëy yàlla defal diggante yi képp ku bëgg a sëy yal na yàlla matal ko nga dem sëy képp ku ne si ay jafe-jafe yàlla na la si yàlla génnee kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu